mbokk yeewu leen nax jàmm fële ca diwaanu Mbour ñaari borom jaaykatu mayga lañu fekk ñuy rendi li nga xamante ni si moo di ay muus di ko jox seeni ay client mu nekk lu ñaaw lu doy waax lu salte it jamono ji ñoom ñooñee ñu nga ca loxol yoon na Dame Mbodj bu ñu dellu see Dakar am lu ko metti lool ci yàqu-yàqu yi nga xamante ni si algériens yi def nañ ko fële ca stade bu Abdoulaye Wade bu ñu fàttali tuuti match moo amoon foofee ca stade Abdoulaye Wade di dox ci diggante Jaraaf ak USM Alger loolu la ñu nemmeeku ca nag yàqu-yàqu yu bare te doy waar ndax kat supporteru Alger yi ak seen staff dañu def lu leen neex ay chaise damm na fa ndax dañu taxawoon ci kaw di seetaan li nga xamante ni si moo di match bi bu ñu jugee ci chaise yooyu ay vitre toju nañ ko tëj nañu télé yi nekkoon ci loge yi gis nañ fa it ay mégots de cigarette ak li nga xamante ni si mooy ay fumigène nga xam ne dañ koy tere ci biir stade bi ndax kat mën na koo taal bu ëppee loxo bu ñu jugee ci loolu ñu rocci fa ay câble yu bari xamuñu dañ ko yóbbu xamuñu dañ ko sànni weñ yi ñu dammoo ko daal di yàq li nga xamante ni si mooy garde corps yi nga xam ne moo doon sécuriser diggante loge yi moom moomee nag di Dame Mbodj di xayma ni que lii ñu yàq mat na juróomi million ci suñuy koppar. Dame Mbodj di am lu ko metti lool nag di xamale ni que duñu bàyyi mu sedd te dinañ jël seeni ay matukaay ba dootul amati lu ni mel ci stade bi ndax kat stade bi suñu patrimoine la di xamale ni que it képp ku nga xamante ni si amoo police d'assurance dootuñ la luwee li nga xamante ni si mooy suñu stade bi. Ousmane Sonko lañu tabb li nga xamante ni si mooy homme de l'année. Ousmane Sonko di njiitalu Pastef gars yi daal di koy choisir def ko li nga xamante ni si mooy homme de l'année ñoom ñooñu ñuy expliquer ci journal bi li tax ñu def choix boobu mooy que Ousmane Sonko mooy acteur politique bu gën a fës ci réew mi te moo téye politique bi ci loxoom bu ñu waxee ñëppay dégg te turam àgg na sax fu nga xamante ni si moom mii àggu fa ba tey waa groupe bi ñooy wax nee nañu Ousmane Sonko ñambaaram ak courage am mu xuus ña jàll ba mu méttee loolu moo waral tabb bi ñoo ko tabb ndax daf ko mérité ñoo ko déggandoo gaay yi kon Ousmane Sonko mooy homme de l'année 2024 bii ñuy bëgg a jeexal la. ab mafia foncier bu doy waar ca lotissement recasement 2 ya lu toll ci 50 mètres carrés ci suñuy suuf di 50 milliards ci suñu koppar bëgg nax saay mbir yooyu ba ñu ko saytoo ca ba ca biir a biir la ñu gis ni sax ay courtier yu nga xamante ne si kii di Amadou Sall la ñu doon liggéeyal ñoo yore mbir yooyee taqee nañ ca xipp waaw Amadou Sall di doom ci Macky Sall di président bi fi yees jamono ji ñuy waxee yéen mbir moom mais dossier yooyu jébbal nañ ko li nga xamante ne si moo di yoon pour mu def liggéeyam. coowal pétrole bi lëmbee réew mi amagum nañ ca 16 millions de barils de pétrole la pétrole bi ba ñu ko dalee manque ak léegi nag ci juróom benni weer lay tollool fële ca diwaanu Sangomar bu ñuy saytu nag Sénégal mën na am ci pétrole bee. waa raffinerie de Mbao nag nekk di moderniser li nga xamante ne si mooy mbir mi pour ñu mën a defaral pétrole bi suñu bopp fileeg 2030. kii di président de la république du Sénégal Sem Bassirou Diomaye Faye ci ab ndaje bu doon am fële ca Nouakchott mu teewe woon ko di wax ci wàllum éducation ndax nee na 60% de l'Afrique ay xale lañu kon nag dañu leen war a jàppale ñu am éducation bu mucc ayib éducation bu kenn du lam-laamee ndax kat xale yi ñoo yor avenir u Afrique nee na nañu leen dimbali ngir ñu am éducation bu nga xamante ni si nii dinañu mën a nekk ay leader ëllëg nee na it nañu jàppale ñi nga xamante ne si ñooy jigéen ñi ak ñi nekk ci population rurale bi ngir ñoom ñëpp ndax ñoom ñëpp ci réew mi lañu bokk. bu ñu jugee ca ndaje boobu dañuy dem ba fële nga xamante ni si moo di Bambey kawteef daal di am foofee ca Bambey benn waay la yaayam am li nga xamante ni si mooy AVC handicap au lieu mu dimbali ko moom moomee mu ko doon sàkk loxo dar na gémmiñ ci lu ñaaw lu ni mel la loolee nag mu nga xewee ca quartier bu ñu naan jàmm gën a moom moomee sax waa ji ba ñu xuusee ba ca biir doon na ca laaxaale ki nga xamante ni si mooy rakkam ba ne foofee ca kër ga jamono ji waajoojee jébbal nañ ko ci loxol yoon. bu ñu jógee Bambey dem ba fële nga xamante ni si mooy Bounkiling la xewee kii doon wuyoo ci tuuru Djibi Sow di responsable Pastef foofee ca dëkk ba jabar ji dafa accouché ay triplé mu jël tur ya tabb ka nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ni si mooy El Malick Ndiaye. patriote boobee mel ni réalisé na rêve am muy sargal ay leader politique am
bu ñu jógee Brooklyn dañuy dem ba Touba Baay Faal ya takku ba dëgër ngir sàmm seen sacralité dëkk boobee ay supporters ñoo jóge woon fële ca Mbàkke ab match navétane bu ñu doon amal doon jubilé ba far ba bafoué la nga xamante ni si mooy seen sacralité dëkk boobee di yuuxu di tàccu di fecci di def la nga xamante ni si dañ koy tere ca dëkk boobee ñu jàpp ci une centaine de supporters jébbal leen ci loxol yoon ginnaaw nag ba pourparlers yi bare lañu leen bàyyi ak ay menaces ak képp ku nga xamante ni si ndax ngaa defati lu ni mel la. fële ca Kaffrine lañuy dem ñu doon fa célébrer li nga xamante ni si mooy les personnes handicapées maire ba di wuyoo ci tuuru Abdoulaye Seydou Sow ci cadre exécution du budget municipal daal dina rénover centre des handicapés boobu nekk foofee ngir gën leen a valoriser gën leen a jox seen ak seen yelleef doon leen wan ni que ñoom ñooñee ci société bi lañu bokk lépp lu ñu defal société bi ñoom ñooñee di handicapé yi am nañ ci cër am nañ ci wàll mérito nañu ñu defal leen lu ni mel la. bu ñu dellu see biir Ndakaaru kii di Karim Xrum Xax police interpellé ko ca kanamu assemblée nationale ba mu ñëwoon doon déposer li nga xamante ni si mooy des lettres pour exiger l'abrogation de la loi d'amnistie moom Karim Xrum Xax dafa taxawoon ci buntu assemblée bi di def point de presse police daal di ka fay fekk daal di koy teg loxo moom activiste boobee ak camarade bi mu àndaloon la ñu boole yóbbu leen ci hôtel police boobee. coowal condamnation définitive bi di gën di wëyandi fële ca biir assemblée nationale kii di wuyoo ci turu Thierno Ali Sy waroon na wuutu Abass Fall moom moomee mujjeewul dem fële ca biir l'assemblée nationale la ko wundu nag mooy moom moomee bukki ba matt Barthélémy Dias daf ko matt moom bu ñu fàttalee moom Thierno Ali Sy dafay amoon problème ak yoon ca 2021 pour abus de confiance ba ñu tëjoon ko ca définitivement Thierno Ali Sy nag moom xaarul ministre di saisir assemblée ngir radier ko moom moo bàyyil boppam balaa mbir yaa gën a ñaaw gaa yi nag di laajte nag ndax bukki bi matt Barti te laal ki nga xam ne moo di Thierno Alassane Sy mi it moo laal ki nga xamante ne si moo di Ousmane Sonko gaa yi di laaj nag naan ministre de la justice moom lu muy xaar ci ki nga xamante ne si moo di Ousmane Sonko. secteur de l'éducation tiis ak nakar la ñu yeewoo ñaax ci ñu doon yëngu ci wàllum éducation fële ca Kolda ñoo génn àdduna kenn ki doon wuyoo ci turu El Hadj Alioune Baldé nekkoon surveillant général foofee ca lycée de Salikégné moom moomee nag wuy ji woon boroomam ginnaaw ab feebar bu gàtt bu mu amoon na keneen ki nag ñu naan ko Malanga Diédhiou daal di dëddu moom it ginnaaw bi ñu ko indee file Dakar ngir mu def ay soins médicaux. Malang Diédhiou bu ñu fàttalee professeur de portugais et formateur au centre régional de Crêpe la woon. ñoom way dëddu yi seeni collègue seede ci ñoom ñambaar ak pas-pas di naqarlu loolu loolee. bu ñu desandee ci wàllum éducation ba tey Sema Bassirou Diomaye Faye daal di nag dëgmal ab programme spécial boobee programme nag la ko wundu mooy recruter ay enseignants ba déficit du amati ci diiru que 2025-2027 la programme boobee di amee promotion de l'emploi des jeunes moo ko tax a jug ak fat manquement bi nga xamante ne si nemmeeku nañ ko ci biir enseignants yi. ca promotion de l'emploi des jeunes boobee sax la ñuy des ba tey président de la république ca ab conseil des ministres bu ñu amaloon moom moomee di président de la république sas ki nga xamante ni moo di premier ministre ngir mu évaluer li nga xam ne moo di ay programme existant te mu proposer ab stratégie nationale bu bees tàkk ngir jeunes yi am ci lu ñu yëngu am ci lu ñu jàpp def dara seeni poche ndax ñu bàyyi gaal yi nga xamante ni si moom la ñuy jël ngir def li nga xam ne moo di immigration clandestin di wuti dara ci yeneen yi réew moom moomee son excellence jàpp ni que xale yi bu ñu amee lu ñu def ci seeni poche dinañu toog ci réew mi daal di liggéey te bàyyi réewu jàmbur yi nga xam ne dañu fay dem clandestinement. bu ñu jugee ci wàllum promotion de l'emploi des jeunes coowal litige la ñuy ñëw coowal litige nag moo amoon fële ca penc ma bu ñu fàttalee xaw na yàgg tuuti yoo penc ma nag di boîte bi nga xamante ne si Thione Seck bàyyi na ko ñii di doomam yi héritier wam yi doon ko xëccoo ak ki nga xam ne moo di Alioune Badara Diagne ñoom nag yoon jox na leen dëgg ñoom njabootu ki Thione Seck gi ba pare nag daal di laaj ndàmpaay bu toll ci 100 millions Alioune Badara Diagne ngir mu ndampee ko ñi nga xam ne ñoo di njabootu Thione Seck gi le moom moomee di Alioune Badara Diagne nag yëf ya nakari ko loolu mu dugal ak recours yoon daal di koy rejeté daal di maintenir décision ferme que ni parolier bi doomam yi ñoo am dëgg.